1077 miladiya. Cheikh Abdul Qadir Jilani tariqa qadiriya mu ngi feeñee si loxoom. kon su ñu ne mu ngi feeñee si loxoom Cheikh Abdul Qadir Jilani indiwu fi tariqa bi waaye dafa feeñee si ay loxoom. kon nag am na tariqa bi fu mu jógee incha allah dinañ ci dem. Cheikh Abdul Qadir Jilani moomu nga xam ne mu ngi gane àdduna 470 am na ñu ne 471 borom tabaqaat muy imam Sha'rani dane Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ngi judd guddi fukk ak ñeent si weeru koor si 470 tombeeg si juddu yonent yàlla Isa 1077 bi yonent yàlla Isa gane àdduna ba mu tegal junni at ak juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar waaye mu ngi génn àdduna si 561 si juddu si gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dëppoo si juddu yonent yàlla Isa 1160 yonent yàlla Isa bi mu ganee àdduna ba mu am junni at ak téeméeri at ak juróom fukk si la Cheikh Abdul Qadir Jilani génn àdduna mu ngi génn àdduna guddi samedi mooy àjjuma si guddi laylat sabt si fukki fan si weeru rabiul aaxir su nekkee si weeru tubaab mu ngi génn àdduna si mois de février si 1166 bi muy génn àdduna mu ngi am juróom-ñeent fukki at bu tegal benn kon téeméeri at bu manqué juróom-ñeent feebaru jàngale na si majlisam ba noppi si guddi gi la ko tawat bi daaneel matul 12 heures de temps mu génn àdduna si même guddi gi si lañ ko denc si institut bi mu yore woon te institut boobu sëriñam bu ñuy wax Abu Saïd al-Mahzoumi moo fa doon jàngale bi mu génnee àdduna ñu donnale ko Cheikh Abdul Qadir Jilani mu nekk si daara di jàngale kon nag moom ak Cheikh na Cheikh Saad bu ñoo bokk si ay doxalin Cheikh na Cheikh Saad bu da doon jàngale da doon yar ci yàlla da doon jàngale da doon tarbiya Cheikh Abdul Qadir Jilani da doon jàngale da doon yar kon li misli hada fa li amali al-aamilun li misli hada fa li amali al-aamilun kuy jëf na jëf looloo jar a jëf ndax nag taalibi su ñëwee ne la jox naa la sama bopp jàngal law jàngoo ko war na la soo ko jàngalul nga wut ku koy jàngal ginnaaw ba mu jàngalee nga sulu ko xamal ko boroomam Cheikh Abdul Qadir Jilani fa la taxew woon Cheikh na Cheikh Saad bu fa la taxew woon bi mu génnee àdduna doomam bu ñuy wax Abdul Wahab moo ko jullee ndax bàyyi woon na fukki doom ak ñett yu góor si dundam nag ëppaloon na ñeent fukki doom su toogee di jàng ñu indil ko benn doomam bu soog a judd ginnaaw bañ ko defaree danaa hada hayyun insha allah wala hada mayitun insha allah kii de dana gudd fan wala kii kuy génn àdduna suñu gaaw delloo ko yaayam kon na jàngale kon su nekkee kuy dund xam na su nekkee kuy génn àdduna génn na si xelam kon bokk la ñun ñi nga xam ne sa soxla su xesee mucc tey doo jàngale fu xar nekk da ko wuti waajtaayu ngénte moom moo lay xañ jàmm kon nag jàngalekat yi nañu jéem a taxawee noonu loolu nag li koy jox nit mooy zikrullah di saxoo di zikaar lu bari ala bi zikrillahi tatma'innul qulub doomam moo ko jullee Cheikh Abdul Wahab si mbooloo mu bari yii ma wax soo demee si téere bu ñuy wax Ithaaful Akaabir fii siirati wa manaaqibi Muhyiddin Abdul Qadir Jilani di ko fekk jërëjëf ku baax jërëjëf jaahadatu mooy xeex ñett yee
su xeexee ñett yee juróom-benn yi ñëw ndax soo amul nafsu zakiya doo mën a am sabr doo mën a muñ soo amul nafsu zakiya doo mën yegg si maqaama shukr soo amul nafsu zakiya doo mën tawakkul doo mën a wékk say mbir ak sunu borom doo mën a bàyyi say mbir ak sa borom kon juróom-ñaari usus yëpp benn moo ko tënk muy almujaahada moo tax Cheikh na Cheikh Saad bu doon ñu si soññi lool naan leen jihaaduna huwa aljihaadul akbar silaaxuna haylalatun tukarraru kalimatun ma qaala qad shaqi lakinnama faada biha wa hiya laa ilaaha illa ma ne waaw dafa mel ni ñu bindal la ordonnance nga war a jënd ordonnance bi naan ko nga jël ordonnance bi di ko wéyantoo naan ma ordonnance bi c'est aspirine nag nangam soo ko naanee baax na si yaram ah waaw Cheikh Saad Bou ne dem leen tarbiya seen ruux yi yow nga naan waaw tarbiya ruux de baax na soo jëlee c'est aspirine soo jëlee nangam soo jëlee nangam soo jëlee nangam du pour ñu wéy ko daf ñoo joxañ nañu nekk dem tarbiya suñu ruux du wéy de baax na nag nga def tuuti si loolu ba pare di ko wéy c'est bon pas que tu peux wéy sa yaram day nañ lool waaye nag nañ ci jug xam ne Cheikh na Cheikh Saad Bou ñoo joxañ ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou tolloon na ay jamono gars yi naan ko yegg si yàlla amul waaw xam nga Cheikh na Cheikh Saad Bou man lu tax mu neex moom ak sëñ Touba seen pilim da leen jege seen pilim da leen jege lu ñu war a nekk di ñax toog di kii nii dañ koy bind tegal la lu bëri li gars yi di wet di nii Cheikh na Cheikh Saad Bou da koo teg ko dee waaye ma al asafi shadid ñun jànguñu ay téere kon ñetti crise yooyu crise de morale li koy xeex mooy jihaadu nafs mooy yar sa ruux kon tariqa qadiriyya indil nañu xal shaafi wa kaafi wa fi hada naarifu yaqinan أن الطريقة القادرية جاءتنا بحل كاف وشاف لجميع الأزمات التي يعانيها العالم اليوم إما أزمة خلقية أو سياسية أو اجتماعية وبالمجاهدة ينحل جميع هذه الأزمات. جهاد نفس رك موي سوليسيوني ñetti azma yi ñetti crise yi kon lan mooy jihaadu nafs su teel bi jotee nga wax ma de waaw ñu def 5 minutes doy waar lan mooy jihaadu nafs xam nga dañuy jëfandikoo baatu jihaadu nafs di jëfandikoo baatu mujaahada di jëfandikoo baatu tazkiyatu nafs di jëfandikoo baatu tathiiru nafs di jëfandikoo tazkiya waaye yooyu yëpp ay synonyme lañu benn firi bi la am yooyu yëpp benn firi bi la am mooy tazkiyatu nafs moo tax bi yàlla gisee ne jamono ji jaxasoo na góor day am doom bu jigéen gas ba mu xóot suur ko jigéen su indisposé dañ koy génnee ba si àll ba ber ko fa defal ko fa mbaar góor su faatoo soxna yi mu am doomam bu mag bi mooy donn soxna yépp soxna si du donn dañ koy donn moom mu gis jamono ji jaxasoo gis gaa yi jël gato di ko defar ba mu baax def ko ne mu nekk seen borom ñu koy jaamu gaa yi di yett ay dénk teg ko nee di ko jaamu balaa ngaa génn nga ñëw su jot dem suñu borom naa ji koy doomu aadama kat suufee na mooy su ma ral naaw asfala saafiliin nga gis loo xam ne yaa ko gën yaa ko defar continue jug di ko jaamu suñu borom yónni yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lan moo tax nga yónni yónent bi mu ne huwa alladi baasa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin yàlla nee na maa yónni yónent bi yónniwu ma ko pour dara pour tazkiya seen ruux yi pour ngeen sellal seen ruux yi moo tax ma yónni yónent bi sallallahu alayhi wa sallam du julli wóori rek ndax julli bu bari day participer si tarbiya ruux yi
koor day participer si tarbiya ruux yi azaka waa ñu nay lañ koy sant may participer si tarbiya ruux yi mboolem ibaadaat yi ñu la sant day participer si tarbiya ruux yi nag mooy xeex inxilaalul xuluq yi mooy jikko di wàcc yàlla na yonent bi lii ma la yónni ku ko def muy tazkiyatu nafs koo ko texe nag waaye ku ko defal perte na qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha kon mbokk mi nee na temps bi jeex na léegi tawsiya yi ñuy joxe rek mooy ndénkaane yi ñuy jox suñu bopp di ko jox mbokk yépp te xam naa ne fii moom ku am sa doléance bu yeboo na nga ko joxe ndax mu masilul xalifa mu ngi fii ki représenté xalifa bi monsieur Ablaye Seck xam naa ne war a doy rek kayit di noté ndax réunion dañ ko doon nekk dañuy wax ba kii pare say soxna mu lii dal si koom ba maar di tay pare tay ñu dal si koom loolu yëpp ngir bëgg defar du dëgg kon ku am doléance wax mooy dem ci kilifa bi waaw sëñ bi dimbali leen ko si micro bëgg la wallahi day wax wallahi kuy may jigéen borom kër daal may ko guddi góor waaye ku mel ni Aline Mbaye xamul dara nga ñëw ne nga yaay sama sëriñ du weesoo yow seen man kay pare naa ko waaw dinaa tëj nag xaaral rek waaw wallahi dëgg la waaw kon ñu ngi gërëm sunu wéyul Cheikh Modou Guèye Sarr